aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki As-Samadiyya Media Group ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Serigne Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul mu yeggale ko am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul yëpp taalibe Serigne Touba yëpp ak jullit yëpp waaye di ko ñaanal sunu kilifa yu tedd yi nekk ci biir ci njiital Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou Mbacké am yéene nag dikk ak yéen ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen bis bu set ci biir weeru koor gi diggante 23h jàpp 0h ñu ci doon ànd ak jëwrin Serigne Mamor Dramé ci bis yi nga xam ne nag ñoo ko war a wut ci jotaay bi tey jii bokk ci nu war a dikk ak yéen ci jotaay bu yees incha allah ni ngeen ko gisee nag ci affiche bi mbokk yi tey jii ñu war a waxtaane kenn ci jàmbaar yi nga xam ne jàmbaar yi yoon wi lañu kenn ci keno yi nga xam ne keno yi yoon wi lañu kenn ci ñi nga xam ne marqué nañu seen empreinte ci jaar gi ñu jaar ci àddina waaye jaar gi ñu jaar ci yoon wi te bokk ci njabootu sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ñu gën koo xam ci sëriñ Mourou Bousso Dieng tey moom la ñu bëgg a indi ngir waxtaan ci ak yéen fàttalikuwaat ay jikkoom lenn ci ay jaar-jaaram waxtaane jëf ju rëy ji nga xam ne moom la liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko maamam ko tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul waaye liggéeyal ko way juróom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké jëfam jooju nag ñu bëgg rek lu xaj ci waxtu wi incha allah ñu jéem koo indi ngir waxtaan ci ak yéen ñu war cee ànd nag ak koo xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp danañu xam ne war naa waxtaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadal di sëñ Mourou Bousso Dieng di sëriñ alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi alxaaji Falilou Ndiaye Cheikh Ndindi kon ko war a mën a waxtaan la ci Cheikh Moustapha Mbacké Falilou bokk ci ñi nga xam ne itam comité d'organisation Kazu Rajab ci la bokk ñi organiser màggalu Kazu Rajab ci la bokk di ab jàngalkatu alxuraan di koo xam ne kii mën nañ ko présenter ci étiquette yu bare ci dëkk bi te benn buñ ci jël rek benn banqaas la boo xam ne buy liggéeyal sëñ Touba ci dëkkam bu tedd bii di Touba la ak ci njabootam gi kon alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi moom la ñu fas yéene àndal tey waxtaane kii nga xam ne deesatu ko fàtte mukk muy Cheikh Moustapha Mbacké sëriñ Falilou di sëriñ Mourou Bousso Dieng kon sunu gan alhaaji Falilou alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi dañu lay bàyyi nga ñëw boo ko defee ginnaaw boo nuyoo ba noppi nag nga dikk ak ñun ci waxtaane sëriñ Mourou Bousso Dieng Mbacké ok bu ko defee kon mbokk yi niñ ko waxee léegi rek incha allah noo ngi xaar sunu gan alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi incha allah mi ngi ñëw léegi bu ko defee ginnaaw bu nuyoo ba noppi dinañu indil exposé bu am solo bi nga xam ne dinañu ko indil ci Cheikh Mourou Moustapha Mbacké Serigne Fallou di Serigne Mourou Bousso Dieng Mbacké incha allah bu defee kon ñu taaxarlu ko tuuti rek mu yegg si dikk ak ñun incha allah ci waxtaan wi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ci jiital Cheikh Abdou Samad Mbacké ñu Serigne Chouaïbou mi nga xam ne moo jiite keppaar gi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñëpp di ko teg ci loxo Serigne Bassirou Amar di rafetlu bu baax a baax doxinu ëtt bi di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fi def yàlla na jëm yàlla rek tax ci yàlla na ko yàlla nangu di sant Serigne Abdou Samad bu baax a baax ci yittewoo gi mu yittewoo lépp lu mu jàpp ne rek luy jariñ mbokki jullit yi la luy jariñ mbokki taalibe yi la mu cay taxaw di ci def yitteem di ci def ay xalaatam di ci def léppam képp kum yaakaar ne xëy na buñ la wooyee dañ ci mën a jariñante ak mbokki taalibe yi mu sonn lool ci fexe ba nga ñëw ci ëtt bi sànneen fi ay kàddu muy ci wet yu wuute ñi ci wàllu yar ñi ci wàllu njàngum alxuraan ñi ci wàllu fiq ñi ci wàllu wér-gu-yaram
mu daal bàyyiwut benn volet yàlla na ko yàlla fay yu baax a baax nag tey ni ko sëriñ Bassirou Amar waxee ñu fas yéene waxtaane sëriñ Modou Bousso Dieng a Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké mu Cheikh Mouhamadoul Fadil xam naa fekk na ma ci diggante yu xaw a xat lool fekk ñu xaw a li bët ak bopp bi métti lool rek waaye danañ jéem a tënk ndax ñi mu ñoo joxe ngànt bu doon leneen li ñu ma joxe ngànt dañuy joxe ngànt ndax xam nañ ne am nañ ngànt waaye nag ñu mu ñu joxe ngànt waaye li nga xam ne fas ñu koy def moom danañ ci jéem a tënk bu gàtt rek naan boobaa loo xam ne lu doy loo ci am man ko doyloo waaye niséro nañ lool mu fekkoon ñu ci xaala boo xam ne dañ ko mën a waxtaane ni ñu ko bëgg a waxtaane waaye loolu yàlla dogal kon danañ ñëw tënk ci tënk bu gàtt incha allah taala mbokk yi teewlu yëpp ku nekk dañ ci mën a dugal kàddoom gën a mën a fekk ci waxtaan yi gën ko mën a mottali ñu gën cee mën a jariñ incha allah kon ñëw tënk ci tënk bu gàtt incha allah bismillahi rahmaani rahim kon mbokk yi ni ñu ko waxee rek ñu fas yéene indi ab tënk bu gàtt ci dunduk a Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhuma ñu gënoon koo xam ci Serigne Modou Bousso Dieng Serigne Modou di doomi Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu anhu ibnu Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu waaye waajuram bu jigéen di soxna Bousso Dieng waajuram di Serigne Mayacine Oumy Dieng mi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bokkoon na ci ñi mu joxoon ab cër ba jëloon doomi boppam soxna Oumy Mbacké doomi Serigne Touba radiyallahu anhu jox ko foofu dañ ci am ak lëkkoo ba léegi ak Serigne Modou ci sawar ci waxtaane ji ndax soxna Oumy moom Serigne Touba radiyallahu anhu moo Touré mi jur sama yaay ñoo bokk wenn ñoo bokk soxna Penda Touré kon foofu dañ ci mën a sawar ci waxtaan Serigne Modou Bousso Dieng mi ngi feeñ ci atum 1921 booba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi ngi njaareem bokk ci sët yi ku baax ki njëkk a gis sët yi nga xam ne bokk ci sët yi nga xam ne ku baax ki sët yi mu njëkk a gis ci la Serigne Modou bokk ci sët yu mag yi yàlla dogal kon fekkante nag ku baax ki radiyallahu anhu fekkante nañ jamono yàlla dogal mu feeñ ci diggante jaww wi xam-xam jaww wi jikko yu rafet jaww ju am valeur jaww joo xam ne nit ku fa jaar ñu nampal la fa toqantal la ca seen jikko ya seen melokaan yooyu tànneef rek nga mën a doon ku fa bokkul sax ci askan waaye jaar ca jaww yooyu bañ defar la ba jaww yi jeexal ci yow tànneef ngay doon waxuma daal nag ku bokk ca ña nga xam ne ñooy waroom jaww yi Serigne Modou yàlla dogal mu feeñ kon ci jaww jooju nga xam ne moom laa wax léegi ci xam-xam ak jikko yu rafet nekk tànneef bi nga xamee ne ci tënk dem na ba toll ci jàngit fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp jaaral nañ ko fa bëgguñ di détaillé waaye mënees na leen wax buñ ne fi ñuy jaarale doomi soxna ñëpp xam ne ne mooy jàng alquran jàng mu sell bokk ko ci ñi ko teel a mokkal lool bind ay kaamil waxal na boppam ne bindal na Serigne Modou Moustapha mi ko Serigne Falilou tudde radiyallahu anhu ndax lu mat a taxaw lu mat a bàyyi xel mooy Serigne Falilou mi ngi ko tudde magam xaritam soppeem jëwriñam ci kër Serigne Cheikhul Khadim di Serigne Modou Moustapha Mbacké Xaadimu Rasul moom la ko Serigne Falilou radiyallahu anhu tudde mu bindal na ko kaamil bindal na ko ñeenti kaamil ci loxo boppam moom Serigne Modou nee na bindal na Serigne Modou Moustapha Mbacké Fadilu bindal na Cheikh Moustapha al Karim waajuram sëriñam turandoom ñeenti kaamil ci loxo boppam jàng xam-xam it fi doomi soxna yi jaar ci am jàng kon mu jàng jaar fa ba àgg fi doomi soxna yi àgg waaye loolu rek doyul mu tarbiyewu ñaari yoon tarbiyewu na ci turandoom
sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké yar na ko tarbiye ko defar ko ci lépp lu ñu tarbiyaa nit ba liñ bëgg nekk mu nekk ci moom mu nekk ci moom ba luñ bëggul mu nekk ci moom du nekk ci moom jaaral nañ ko foofa ba mu nekk koo xam ne tànneef la kon ci wet yëpp mu nekk tànneef ci wet yëpp mu nekkoon koo xam ne dafa féete woon ak turandoom mu tarbiye ko noonu ma waxee léegi yar ko defar ko ba li ñuy wax wàcce tarbiye ba wàcc jot mu wàcce ko yeewi ko mu demaat ci kër waajuram Sëriñ Fàllilu radiyallahu anhu kon fii doomi soxna jaar ci am njàng fii doomi soxna di jaar ci ak defaru ci ab yar foofu la ñu jaarale Sëriñ Modou Moustapha Mbacké Fadil ci turandoom jaarale ko fa radiyallahu anhum Sëriñ Modou nag bu ñu waxtaan ci moom manis naa waxtaan ci moom ci wet yu baree bari wet yu yaatu lool waaye bokk na ci man ñaare waxtaane tànneef yu mel nii li ma ciy gën di yitteel ñaare mooy waxtaane ci liñ gën a mën a roy ci moom te loolu bokk na ci li ci jiitu ëpp ci solo mooy ay jikkoom yu rafet Sëriñ Modou fi nga xamee ne fi lañ jaar doom soxna noonu ma ko waxee léegi jeexit jëm def ci moom mooy mboolem luy jikko yu tànn yu rafet yu ñuy nawe nit yu ñuy tagge nit yu yëkkati daraje nit Sëriñ Modou yoroon na jikko yooyee des na ci ñëw ci yenn incha allah ngir ñu mën koo roy wilaay gi réyoon na lool sañ-sañ ba réyoon na lool mayu yàlla gi réyoon na lool waaye am na ci yoo xam ne ñaare buñ ca waxtaanee mën naa am njariñ li du bari lool waaye bu ñu waxtaanee ci jikko yii ñuy bëgg a waxtaanee jiital ko moom da nga ci daal di mën a jéem a roy fi saase ban jikko nga ci mën a jariñoo kon moom ñu fas yéene incha allah waxtaane lenn ci ay jikkoom jikko yi mu làmboo nag jikko sang kum doon ci ñun lii des ci waxtaan yi moom mooy nga xool ba xam ndax jikko jii ñuy wax Sëriñ Modou yoroon na ko ndax man am naa ko wala déet bu dee am nga ko nga daal di ne kon kat jikko ju tànnoo ngi nii kon naa gën a góorgóorlu ci jéem koo sàmm jéem koo aar jéem koo dundal bu dee jikko jooju nag xool amoo ko tamit jikko ju tànn ju baax nga xoolaat sa bopp daal ne man kat jikko sàngam ji waroon naa ko am ci am ma ko kon naa jéem a góorgóorlu jëli ko fas yéene ko roy ci Sëriñ Modou waxtaan yu mel ni loolu lay jëriñ kon kum ci doon si ñu nga bàyyi ci xel baax a baax ci jikko yi waxtaan yëpp nga xam ne kon kum doon yaa ko tax a jóg roy ko moo ko tax a jóg waaye du ceegi ñu yéem ko rek wala ñu tagg ko ci rek wala ñu kañ ko ci rek mu daal di jeex déedéet nag lii njëriñ li dëgg-dëgg waxtaan yu mel nii moom mooy léegi boo noppee nga laaj sa bopp nag yow ne man nag léegi man lan laa roy kii ñu waxtaane yan jikko laa jël ci moom kii ñu waxtaane lan laa ko nuróole kii ñu waxtaane lan laa manqué loo xam ne war naa ko jéem a mën a fexe ba jël ko ci moom ba doon jëmmam ji dox ci kaw suuf kon bu ñëwee mbokk yi ci wàllu jikko yi ngir noonu ñu ko waxee léegi rek ngir bëgg mu gën a jege doomu aadama yi mën cee jariñu bu baax ndax jikko moom moo doomu aadama doomu aadama ju nekk war na xool sa jikko jamono ju nekk lu ci rafetut nga jéem koo dindi lu ci rafet nga jéem ko sàmm Sëriñ Modou nag yàlla dogal ñaari keppaar yooyu mu nekkoon diggante waajuram Cheikh Mamadou Moustapha di turandoom ak diggante waajuram Cheikh Mamadou Fadel dañoo defar woon lool seeni jikko yi nekkoon jikko yu rafet ndax ñi ngi ko jëlee woon ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak sëriñ ak maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne moo leen taxaw diggante yooyu nag ku fa nekk faw sa jikko rafet Sëriñ Modou nag mën si indi jikko yu baree ci ay jikkoom yi ko mat a royee waaye di indi yenn yu néew incha allah ndax waxtu yi ak mbokk yi ngant li nga xam ne am nañ ko rek di jéemantu rek ngir bañ a sànq waxtu bokk na jikko yu ràññi ko woon ak muñ lan moo tax ñu indi muñ mbokk yi dama mu nekk war naa bàyyi xel ne lu bari li dal nit ci ay saalit ñàkk mën a muñ moo ko waral lu bari nit lu dal nit ci saalit ñàkk mën a muñ moo ko waral nit bu mënee bu xasee mën a muñ rek lu baree bari dana ko mën a supporter ci ñaari anam muñ yëpp mooy métit ak i tiis yu dal sa kaw wala ay bànneex yooyu jànkonteel yooyu bànneex yooyu dund bokk te du tee
nga mën a fexe ba doon ki nga doon dara bañ laa soppi ñaar yooyu yëpp mat na bàyyi xel. ku dund ci ron Cheikh Moustapha al Karim ci jamono 39 45 métti yu tar yooyu dund yu métti yooyu jamono yooyu képp ku dund boo munta muñ da nga saalit boo munta muñ da nga saalit ci yooyu la dund ci diggante keppaar yi waajuram yooyee waajuram a sëriñ Fallou delloo daan wax ne muñ moom kenn dong laa ci ñee sama menn moroomam jaam dong laa ci ñee muy sama mbokkum jaam mu ñuy wax suuf nee na ku dul kooku rek ñëw mën a ci muñ ku dul kooku ñëw mën a ci muñ lu mën a dal ci kawam nga mu muñ sëñ Fallou dund ay métti dund ay tiis dund ay tartar yoo xam ne booba mi ngi ko dundandoo doomam ju baax ji di sëriñ Modou Bousso Dieng ca bu dul woon moom ak defaroom kon day dana doy waar waaye yàlla dogal na mu nekkoon ku mën a muñ moom it ba bangi jamono métti ci jamono tartari jamono mus sa jeexital ci ak dundam mus sa jeexital ci moom mus sa soppi lenn ci aw doxinam du pas-pasam du pasteefam du aw dundam du lennam loolu nag mbokk yi lu ma toroyee la ndax bari waana koo xam ne mi ngi jàmbat méttitu jamono mi ngi jàmbat tiisu jamono buñ ko tollale woon ak loolu day dana xam ne day nekk di jamono méttiwut ci moom nekk di jamono tiisut ci moom waaye ñàkk a defaru moo koy waral muy jàmbat wala muy saalit waaye ña defaru moom jaar nañ fu gën a métti gën ko tiis ci saalituñ benn yoon loolu kon lu mat a bàyyi xel la ñaareel ba sëriñ Modou yàlla dogal na bokkoon na ci ay jikkoom yi ko mat a royee mooy am pas-pas pësteef bu rëy ci ab sëriñam pësteef bu rëy ci ab sëriñam dama ànd ak ku ñuy wax dama ko faral di nekk lu bare bari dama ànd ak ku ñuy wax Moustapha Lo ñu dem fekk ko ci xaayira waxtu marax muy ginnaaw gee ñu fekk ko xaayira mu di ko ñaanlul ngir dafa bëgg a tukki bëgg mu ñaanal ko foofu baatin feeñ na fa ni ma ko faral di waxee ndax suñu Modou nee na ko foo bëgg a dem mu ne ko Espagne laa bëggoon mu suñu Modou te nga dem Italie mu ne ko man ne Mbàkke Espagne laa bëggoon dem mu ne ko te nga dem Italie baax na man ne Mbàkke ñaan Espagne laa bëggoon dem waaye Italie baax na de yàlla dogal ki ko doon lijjanti ne lijjanti mënu fexe ba am visa Espagne mu daal du su ko delloo passeport kese mu daal di koy lijjanti visa Italie mu daal di jàppante jamono yooyu waaye li ma jublu wax foofu mooy ci bëgg sëñ Fallou gi ak pasteur bi ci am Moustapha Lo moom bi mu ne ko tibbal suuf loo xam Moustapha Lo daal tibb ci ndeysaan ni ñu toog nii rek ci cour ba ci ginnaaw ko xam xaay rek jamono yooyu ci cour ba ci ginnaaw nga xam dañuy toog te su la sëñ Modou toog nii ndeysaan ñu mu tibbee nii daal di koy daal ne barke sëñ Fallou rek sëñ Modou ko loolu dong laay ron loolu di ko ma toroyee muy pëste bi nga xam ne amoon na ko ci sëriñam Cheikh Amadou Fadel radiyallahu anhu kon loolu ay jikko la yu ko ma toroyee bokk na ci ay jikko yu ko ma toroyee mooy yitte ju kawe ju amoon maanaam li ñuy wax alul himma maanaam yitte ju kawe ju amoon gis-gis bu sori bu mu amoon ba tax na yu baree yàlla dogal na ci moom la ko yàlla jaarale yu baree bari ay doxalin yu bari yoo xam ne gisin wu sori moo ko waraloon nga xam ne ambition bi amoon jéggi woon na rek gis-gis ñenn ñi daal ci tënk jéggi woon gis-gis ñenn ñi moom amoon na gis-gis yu sori ba taxoon na mun réalisation yi mu réalisé yépp ci ak dundam ci danañ ñëw ci kanam incha allah li ko waraloon moom mooy gis-gis bu sori moo ko waraloon waaye bu gis-gisam gàttoon kon lim fi bàyyi da ko fi bàyyi ci wàllu njaboot gi taxawu leen ci wàllu njàng mi ci wàllu dëkkuwaay yi ci wàllu santé bi ci wàllu jàkka yi jumaa yi jaamukaay yàlla yooyu yëpp gis-gis bu sori bi mu amoon moo waraloon sëñ Modou yàlla dogal mu réaliser réalisation yëpp yu kaw yooyu loolu kon jikko mat a roye la mooy nit wërta gàtt ab gis-gis wërta gàtt ay yëg-yëg war naa fexe ba jamono ju nekk muy am ambition yu kawe ngir lan ngir jàpp ne xam ne doomu aadama day jaar ci kaw suuf dafay jaar jàll ca boobu fu jógee war na fee bàyyi boppam ca bu ñëwee ci réalisation ci kanam danañ xam ne bàyyi na boppam ci tomb bi waxtaan bi du wees ñaar jikko yi ay réalisation yi ngir mbokk yi ngant li am ñu ngi ko jéglu baax a baax kon loolu kon jikko yi ko ma toroy baax a baax la waaye ñeme njaboot su Modou yàlla dafa dogal mu ñeme njaboot lool njaboot nag boo ko waxee du ceegi ne njabootu boppam gi mu jur rek déedéet waaye weesoon na foofu maanaam njabootu pas-pas gi ak fu waay mën a jógee yitte ju waay mën a am maanaam nim la daan nangulaa jaboote ana xam nga nit ki
am na loo xam ne bala nga koo siqee moom ci wàllu jëf-jëf ci wàllu defin day fekk nga nangu koo njaboote ba noppi moom nag dafa nangu woon a jaboote njaboot gi ko yàlla booleel bisimilah moo xam pas-pas la moo xam deret la kon pas-pas kon amoon na aw gisin wu réeréer wu kawe ak yitte ju ak nangoo taxamul maanaam yi jóge ci ak njaboot loolu nag lu mat a bàyyi xel la lu ko mat a roye la kon Cheikh Amadou Falilu radiyallahu anhu bokk na ci ay jikkoom it radiyallahu anhu moom Serigne Modou Dieng mën a jéggale di jikko ju am solo doomu aadama bokk na ci nit ñi rawante ak di gënante mooy nan ngay mën a taqoo jikko ju baax ji nga xam ne moom mooy jéggal ko tooñ Serigne Modou yàlla dogal na bari nañu jaar ak moom ay jaar yoo xam ne bu dul woon ak mën a jéggaleem dara du ko jar tooñ gu fees tooñ gu ñëpp xam waaye mu def li ñuy wax taxamulul ada maanaam yanu lor yi jéggal la ba yow doo maanaam nit ñi sax dañuy jàpp ne dafa xam ndax sëñ Modou xam na li nga ko def dëgg-dëgg ndax xam na ko kay xam na ko waaye nag dafay ubbi buntu jéggale ne ko waajuram daan defee waaye dafa wax ne nit ki ku la tooñ da nga ko war a fay sax boo ko mënee fay wala nga neexal ko ndax bu dul woon ak moom doo am yoolub jéggale kon ki la tooñ da nga koy jéggal wa an ta'fu fa huwa xayrun lakum la yàlla wax ak fa'fu anhum wasfah jéggale ak jëllale kuy kilifa rawat na ku nekk rek war na ku nekk waaye rawat na ki nga xam ne moom mooy kilifa kuy kilifa ku nekk war nga cee gën a insister bu baax a baax ci fexe ba sa njaboot ak ñu dul sa njaboot ngay fexe ba ku la tooñ nga mën koo jéggal ngir yàlla sëñ Modou bokk na ci jikko ji mu gën a ràññ ko mooy mën a jéggale ngir yàlla bokk na ci ay jikkoom it ñi mu ràññ ko woon mooy tabe mën a joxe lool bari waa na fi ay commerçant yu xam yoo xam ne seenub maanaam daanu lañ def sëñ Modou leen xeetli wala bari waa na fi commerçant yoo xam ne seenub départ sëñ Modou leen ko jox moom mooy lan mooy joxe gi mu daan joxe moom amu ci woon sax ay limite ku ne xam nañ ko ci maanaam aajo yu baree fajoo na ci moom yàlla def na ko aajo yu baree fajoo na ci moom yoo xam ne alalam daw ko fekkee daw nangoo denc alal ba niñ fi jógee bayu fi alal dara wul mooy bu doon ab dageekat kenn du ko ëppale kenn du ko ëppale waaye ba fi nii bayu fi ak njabootam lenn lu ñu doon ci wàllu alal ju dagale déedéet bayu ko fi ak njabootam te loolu li ko waral moom mooy joxe gu jéggi dayoo gi nga xam ne nekkoon na ci moom tabe gi nga xam ne moom la tabe woon ci ay bokkam ak ay jàmbur rek ci ay bokkam ak ay jàmbur jëflante yu baree yoo xam ne mes ci tudd yu bari waaye waxtu duñu ko may waaye misaal la moo xam ne ku nekk suñu war nañ koo jël jéem ko roy Serigne Modou nag bu fekkee yow tabe woon nga ne man de kon nan laay def ba am jikko yu sell ju màgg ji nga xam ne moom mooy tabe ba nga xam ne dinaa mën di joxe ca li ma joxe ngir yàlla tax ca li ma joxe du ma ci teg benn maanaam ñaxtu wala luy lor ki nga xam ne moom mooy kii ma joxoon laa tubtilu sadaqaatikum bil man wala da al man moom mooy puukaru ci kawam jox nit ki ba noppi ci puukaru ci kawam di ko wax ne bu dul woon man làmba ñaaw al adaan nag moom mooy nga di ko lor di ko teg yoo xam ne joxe gee tax bu dul woon a joxe loolu da am sëñ Modou daw def loolu sëñ Modou daan nangoo joxe waaye kum mas di joxit yàlla moo daan tax mu daan def daana feeñ seen diggante yéen ñaar ba nga xam ne kii de moom jëmmi yàlla rek moom moo tax mu def loolu nag mbokk yi kon lu ko ma tarawee la yàlla na yàlla defal tawféex yi ñu mën ko roy bu baax a baax bokkoon na ci ay melokaanam nag ku am fulla la woon daawul nangu ku ko ñaaj daawul nangu nekk ak jaar sàkk goo xam ne ku ñëw rek jaar sàkk déedéet lewet na woyof na nangu na yanu lor nit ñi waaye nag ku nekk daa am fu mu yem maanaam ku am fulla la woon personnalité bi ko yàlla joxoon daawut maanaam di suñ fàll woojurum daal wax ne nit ki mën naa sauver boppam waaye bu mu nang koo jàppale nit mën naa sauver boppam waaye nag bu mu nang koo jàppale sëriñ Modou nag loolu daan ko def mooy personnalité bi ko yàlla may daawul nangu ko jalgati daawul nangu ko gotti daawul nangu ko def ak jaar sàkk boo xam ne tegu ko fenn daawul xalaat nangu lool moom mooy dina fexe ba du la woon ak rëy du la woon ak xeebeel du la toroxal waaye nag saa boo xamee ne agsi nga ci moom da nga xam ne nag fi nga say limite war a yem
boo fa àggee mu xamal ne fii la say mbir yem say limite fii la yem ak koo mën a doon nag ak koo mën a doon maanaam du amul ci complexe ci nitu nguur amul ci complexe ci borom daraja amul ci complexe ci borom alal koo mën a doon maanaam du ceegi ne alal wala pouvoir daraja wala dara daan tax nga bëgg a ñaaj sëñ Modou nag bëgg de wane daal man nu ma neex laa koy def ne boobaa it fa saa si mu daal lay freiné mooy fulla ji ko yàlla am mayoon personnel bi ko yàlla mayoon daan feeñ ci loolu ci ak jëflante bu baax a baax loolu lu ma taroon la ndax mbokk yi doomu aadama yi ku bàyyi sa bopp ak nen ni fu ne lañ la jaarale loolu la ñuy jëflante yow waaye faw nga xam yow yaay kan jàpp ki nga doon fonk sa bopp doo rëy waaye da nga fonk sa bopp doo xeeb doomu aadama yi waaye da nga xam danañ xam yow yaay kan ci sa jëflante loolu daan feeñ lool ci Serigne Modou Dieng ni ko yàlla bindoon. bokkoon ci jikko Serigne Modou it mooy ku am sutura la woon ku am sutura la woon ku am sutura la woon li kilifa ga doon wax naan sëñ Fall dana xam ci yow sa sikk ba xamee ko noo xam ne sax yow xamee woo ko noonu ba nu suturaal la ba nga yaakaar ne xamu ko loolu day wàll na ko Serigne Modou Serigne Modou bari waa na ñoo xam ne séq nañu ak moom yoo xam ne wala mu xam ci nit melokaan yoo xam ne sutura sim lay muur day tax ba kenn ci ku yàlla bind ku mën a xamee ci Serigne Modou ne lii xam na ko ci yow du am maanaam moom sutura la ko yàlla bind loolu mën na suturaal doomu aadama lool dawut sagum nit dawut toroxal nit mukk loolu ci wajurum la ko jële woon sama wajur moom nekk ne Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu bi ñu nekk daara ji képp ku mas a gis ngay def dara bu la njëkkee seen doo ko seen bu la njëkkee gis doo ko gis maanaam day dellu gannaaw suñu fàll bu ko defee bu demee ba nga xam ne mi ngi waxtaan ca loolu it du wax ne kenn ci yéen am na koy def nangam ak nangam déedéet daan dem lee am na ci yéen koy def nangam de bu amee nañ ko bàyyi ngir lan ngir suturaale ko yow yaay xamal sa bopp ne yow la sëñ bi jubloo wax waaye dawul nangoo jaar ci sa tur dawul nangoo waxee woo xam ne dañuy xam ne am na koy def ci mbiru mbooloo mi déedéet waaye moom danaan dem lee am na koy def nangam ci yéen de bu dee am na nañ ko bàyyi sëñ Modou nag loolu yàlla defal na ko tawfeex bu mënoon suturaal doomu aadama lool daana xam ci nit sikk su réeréy wala nit ki jëflanteeg moom jëflante boo xam ne bu ko weeroon dara du ko jar bu ko weeroon kooku du tekki dara waaye sëñ Modou bàyyi ko ci biir li ñuy wax bàyyi ci biir suturaal ko su réeréeree loolu ma si joxe misaal yu bare bari waaye junj doon na borom xel mbokk yi jikko yooyu bu ñu ko doon topp moom it dana yàgg lool ci xëy na duñ mën a jeexal yëpp waaye dañuy tënk rek wax dëgg yàlla ñu ñëw tuuti ci ay réalisation bu gàtt ñëw ci réalisation yi rek ci ni mu gën a gàtt incha allah réalisation yi day moom yitte ju kaw jooju moom moo taxoon yàlla defal ko tawfiq mu réalisé fi lu bare yooyu duñ ci def détaillé ndax waxtu duñu ko may wala boog suñu ngànt duñu ko may mbokk yi damay góorgóorlu nii rek waaye doy na waar ñu ngi koy jéglu baax a baax ñuy waxtaan wi tëdd ak ni mu demee réalisation yi di bokk na ci wàllu xam-xam réalisé na ci réalisation yu bari mooy taxaw ak nit waajal leen la war ci ñoom mu def ko ba ñooñu dem jàngi ba doon ñiñ doon ay rakki boppam ci lay tàmbalee njaboot ak boppam ak njaboot gi nu mu gën a yaatoo loolu réalisé na ci lu bari ca loolu bokk na ci li ëpp solo ci ay réalisation mooy fexe ba li aju ci wàllu xam-xam nga liggéey ci yu ràññi ko ci boobu liggéey na ci liggéey yu ràññee ko lu jëm ci wàllu réalisation yi ci des jëm ci ay poste santé yu bari tabax na ko ci si joxe misaal lu mel ne bu xayra lu mel ne bu ndindi mel ne Touba Bogo mel ne Sam Yabal man nga xam ne ay poste santé yoo xam ne benn ci bu muy yittewoo boo xam ne moom moo cee faju amut wala njabootam xëy na mën nañu bu doon moom dong mën naa ñëw faju faneen moo ko njabootam waaye nag yittewoo gi tolluwaay askan wi ak bëgg-bëgg askan wi ak bàyyi xel askan wi moo tax yooyu réalisation mu def ko ci ay jàkk naka noonu daana wax ne ci ak mujjëm daana wax ne sama ciment du tooy mukkulul ci ab jàngukaay ab fajukaay ab jaamukaay yàlla mu jàkk am lu ñett yi sama ciment doo ci tooy loolu réalisé ni ci ay réalisation yu yaatoo xam naa mbokk yi ñoo ngi jéglu baax a baax duñ def lu wax rek lu may ne yàlla ñu ko yàlla fayal ndax bari na yu yaatu yeneen yoo xam ne mën si cee wax waaye nag wax dëgg yàlla tey jii moom dañoo am gànt lool yéemul woon a ñàkk wax ndax sëñ Abdou Samad ni mu bëggee aw yiw ak ni mu bëggee lu baax ak ni mu bëggee ñu jariñu ñëpp
moom rek moo waral càkkutéef lii moo tax ni ñu fekk ci ngànt ak li muy tar-tar nee nañ ci jéem lu ñu mën incha allah li ci jub ñoo ngi ko sant yàlla waaye lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu baax a baax ci xam ne rek bu ñu fekkoon ci yéen yi dana gën a yaatu yéen i jiit ëppoon na lii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëfati sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi noo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci turu sëriñ Abdou Samad ci turu As-Samadiyya gépp rek coordinateur sëriñ Samb ak sëñ Mamadou Dramé mi nga xam ne moom mooy saytu liggéey bii ñuy def noo ngi rafetlu lool waxtaan wi ni mu tëddee yaa ngi wax ay ngant li nga xam ne mooy moom nga am te mu laal yaram wi yàlla na ko suñu borom saafara ci barke sëñ Fallu barke sëñ Modou Bousso waaye day mel ne boo amutoon ngant day ni nga ko doon a defee sax day mel ne far nga ko defee noonu ndax waxtaan wi kawe na njort lool wax dëgg yàlla kawe na njort lool noo ngi ci sant bu baax a baax ci la ci gërëm di am mbégte lool nag ci nos gi nga xam ne moom nga nos jotaay bi ak féete gi nga ko féetale rek waxtaane ay jikkoy sëriñ Modou Bousso ndax ni nga ko waxee rek waxtaane ay jikkoom day am solo ndax nu xam ko day mën a tax ñun en tant que doomu aadama ñu mën a am yoo xam ne danañ ko mën a royee ci moom jikko yu am solo yi nga xam ne moom nga fi wax benn bu ci nekk rek gëm nañ ne bu nekkee ci ñun ñu góorgóorlu ja te jàpp ja danañu mën a yóbbu fu sori ni ko sëriñ Tuubaa Cheikh Salim Mbacké daan waxee jéem a roy ku baax ku mel ne soxna jaara du tax a mel ne moom waaye dina tax a raw sag maas waaye nag saa buñ tuddee sëñ bi rek nga ne lii sëñ bi man moom rek ko man loolu mu ne woon pexey seytaane la kon day baax ñuy xam bu baax jikkoy ñu mel ne jikkoy Cheikh Moustapha Mbacké sëñ Falilu du si Modou Bousso ngir suñu kemtalay kattan ñu jéem roy ko ngir mën a àgg fu kawe foo xam ne xëy na bu doon ci suñu mbiri bopp rek daanaka duñ ko mën nga tudd ko nag ba noppi saraa ko ci ay ponk yu fasanti ko ci mën a muñ geeg ci tabe geeg ci fulla jeeg yooyu nga wax yëpp ba ci réalisation yi nga mujjee muy yi nga xam ne moom la jot a réaliser ak dog gi mu dogu ci mujjantal gi ci simaam dootul tooy ci jàngu yeeg lu mel ne ab jàngu ak barabu jaamukaay yàlla mel ne juma yooyu dafa am solo ngir nu koy xam bari na loo xam ne tënk nga ko ci biir waxtaan wi saraa nga ko itam ci biir waxtaan wi benn bu ci nekk mënoon nañ ko indi commentaire ko gën koo yaatal mu nekkaat ay waxtu yu bare yoo xam ne daanaka ci moom rek la ñuy waxtaan waaye ni nga ko waxee rek ku mel ne Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Cheikh Amadou Fadal bu nuy waxtaan ci moom dañuy jël rek li nga xam ne moom lañ mën a jël ci moom jariñoo ko tey li ci des mu tëyal ñu ko wala bu ëllëgee ñu xool beneen point boo xam ne ci lañ mën a waxtaan ak moom kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëñ Alaaji di la jaajëfal di delluwaat di yeesalaat suñuy ñaan ci yow muy ngant li nga am te xëy na lenn li jëm ci yaram bi la mu waxoon rek waa ji mu waxoon ne ko tibbal suuf jox ma ba mu tibb jox ko te bu mu koy tibb wax barke sëñ Fallu kàddu ga mu ko ci wax ne ko doyal na sëkk kon nu nit ñoo ngi koy ñaan ci barke sëñ Fallu ko nga xam ne doy la woon na ko sa ngantul yaram boobu teggeeku léegi barke sëñ Fallu jërëjëf noo ngi sant bu baax a baax kon mbokk yi ñu leen jox rendez-vous incha allah suba ci beneen waxtaan boo xam ne diggante 23h ba 0h incha allah nu war ci ànd ak sëñ Mamadou Dramé ak kilifa ganuy waxtaane ak ka koy waxtaane incha allah kon bu nu ñaatalee jotaay bi ku ci am ay commentaire wala loo ci mën a indi loo xam ne xëy na mën nañ koo jariñoo rek bismillah yoon waayu noonu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu